salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax. alhamdulilah. waaw, xam naa dañuy dikk ci li nga xam ne moom mooy horoscope bu Sinwaa muy burju siini. kon leeral nañ ci première burju bi mooy li nga xam ne mooy alfaaru muy kaña, ak burju ak li nga xam ne moom mooy deuxième bi muy assawru muy ak tóora, ak li nga xam ne moom mooy troisième bi muy an namru muy segg, ak li nga xam ne moom mooy quatrième bi lu mel ne muy al arnab muy li nga xam ne moom mooy kii lëg, lu mel ne drago moom lañ naan ninki nanka muy burju tiini, ak lu mel ni asambaan muy jaan. léegi nag ñu war a wax ci bi nga xam ne moom mooy alxisaan muy fas. waaw, alxisaan muy li nga xam ne moom mooy fas, moom nag mu nekk septième horoscope, muy septième horoscope la muy alxisaan nga xam ne moom la français di wax cheval muy fas. ñi nga xam ne nag dañoo judd ci 1906 ba ci 1918 ba ci 1930 ba ci 1942 ba ci 1954 ba ci 1966 ba ci 1978 ba ci 1990 2002 2014 2026 2058 2062 2074 2086 ak 2098. ci année yooyu noonu ñoom ñoo bokk ci li nga xam ne moom mooy cheval muy fas, ñi nga xam ne dañoo judd ci burju boobu. ñoom nag buñ dikkee ci tàqale leen ci juróomi tabian yi, année yu ci nekk seeni tabian, lu mel ne 1966 moom mi ngi nekk tabian naari yu. 1966 mi ngi nekk tabian naari yu. lu mel ne 1978 mi ngi nekk tabian suuf. 1990 mi ngi nekk tabian fer muy weñ. 2002 mi ngi nekk tabian ndox. 2014 mi ngi nekk tabian garab. 1906 mi ngi nekk tabian naariyu. 1918 mi ngi nekk tabian suuf. 1930 mi ngi nekk tabian muy fer muy weñ. 1942 ndox. 1954 garab. nga xam ne ni ma ko jëlee nii moo tax mu dama mel lu tàmbalee ca fële. waaw, kon yooyu moom noonu la teqali ko comme niñ ko waxee rek, bu demee ba mu jox incha allah danañ jël bu ci nekk tabian bu ci nekk rek leeral ko incha allahu rabbi. kon ñi nga xam ne dañoo judd ci atum fas, ñoom bokk na ci seeni màndarga. waaw, maanaam dañoo bëgg dund. waaw, maanaam dund goo xam ne nii day am sarm. waaw, dañuy bëgg dund bu am sarm. dañoo xarañ tamit doon ay nit yu xel te it dañuy nekk nit yu siiw. dañoo ñeme coono, ñeme liggéey, waaye nag dañoo nekk ay nit yoo xam ne nii dañoo dëgër bopp. waaw, waaye ñu dëggu lañu. waaw, dañuy bëgg tamit di nax nit ñi, waaye ñoom dañuy bëgg tamit duñ déglu xalaatu kenn daal, duñ déglu xalaatu ñeneen ñi. maanaam dañuy bëgg fu ñu toll rek maanaam seeni xalaat lañuy jiital ak di jéem a dund ci kaw nit ñi. te it ñoom dañuy bëgg duñ déglu xalaatu kenn daal. waaw, kon buñ dikkee ci jàngat incha allah ci kanam ci wàllum mbëggeelam ak ñi muy dundee moom ak nit ñi. waaw, incha allahu rabbi danañ ci gën a dikk gën koo jàngat ba ci wàllum njabootam, wér-gi-yaramam ak mbiru alalam incha allah. kon moom moo nekk septième horoscope ñu juróom-ñaareel. bu fekkee li nga xam ne moom mooy ay siifuram, ay siifuram ak li nga xam ne moom mooy couleuram
bu fekkee chiffre am mi ngi nekk 45 waaw bu fekkee couleur am mi ngi nekk couleur bu rouge, couleur bu xonq, chiffre am 3 4 5 6 15 21 34 35 36 45. moom nag mi ngi ànd ak burju buñ naan lu mel ne Utaaridu ak Pluton. waaw Utaaridu ak Pluton yooyu noonu ñoom ñooy yi koy jiital, ñoo koy gouverner daal. waaw bu fekkee burju weeram mi ngi nekk burjul Jawsaa. waaw burjul Jawsaa moom nag mi ngi tàmbali ci daanaka ci diggante ci digg été bi. waaw ci digg été bi maanaam. waaw bu fekkee nag jëmmi xeeru jaaroom bi gën a méngoo ak moom mi ngi nekk lu mel ne al baril, xajarul baril ak xaj ak xaqiiqa muy agaat. waaw kim gën a déggool muy alfaru, moom la gën a déggool muy alfaru, moom la gën a déggool, moom la gën a mën a astafurlaa bokk kalbu. waaw malaa'ima kalbu muy burju bi nga xam ne mooy burju xaj. atum xaj daal ñi ci judd ci ñooñ la gën a mën a jëflanteel, ci ñooñ la gën a mën a déggul. waaye nag bi nga xam ne moom la safaanool nag muy alfaru, muy yi nga xam ne dañoo judd ci atum kaya, dañuy mën a safaanoo ñoom ñaar, maanaam dañuy mën a safaanoo. waaw dañuy mën a safaanoo. bokk na ci tamit li gën a fës ci ñoom, li nga xam ne mooy tabian bi gën a am doole ci ñoom muy tabian naari yu. moom moo gën a am doole ci ñoom, tabian bi ñu naan tabian naari yu. bu njëkkee ci li nga xam ne moom mooy xeetu ñi nga xam dañoo judd ci atum fas ci juróomi tabixa yi, lan mooy seeni maanaam seeni melokaan ci juróomi tabixa yi, ku ci nekk rek maanaam naka lay mel. ki nga xam ne day nekk muy tabixa fer muy weñ, day nekk koo xamante ni ku wóor la, ku ñeme coono, ku ñeme coono liggéey. waaw bu nekkee njiit tamit day nekk njiit lu baax. waaw te day mën a jëfandikoo li nga xam ne moom mooy jëmmi bunt yi, xewal yi daal da koy mën a jëfandikoo ci anam bu jaar yoon, da koy am nu mu ciy doxee daal nu jaar yoon. bu fekkee ki nga xam ne moom ci tabian garab la, moom ki nga xam ne moom moo nekk atum fas ba tare yor tabian garab, day nekk nit ku tëju. waaw day nekk tamit nit ku gëm boppam, ku bari xalaat lay doon. waaw ku bari xalaat, maanaam ku bari xalaat yu ubbeeku daal ak jokkoo ak ñeneen ñi. waaw mooy tax tamit loolu moom mooy tax tamit dundam gën a neex. ki nga xam ne tamit nitu ndox la, waaw te judd ci atum li nga xam ne moom mooy atum fas, moom day nekk koo xamante ne day xam ni muy jëfandikoo alal, ni mu ciy doxe. waaw ni muy jëfandikoo ak mbir yi nga xam ne daa taaru tamit day xamee ni mu ci, day nekk nit ku wóolu boppam tamit, day nangoo xalaat te dafay jéem a am ndam. waaw maanaam boo gisee day jéem a am ndam tamit. ba tey bu fekkee ki nga xam ne daa judd ci kii tamit li nga xam ne moom mooy tabian safara, moom day nekk ku am cawarte. waaw nangoo bàyyi lépp tamit. waaw ngir mën a dem daal, ngir mën a dem fu sori, ngir mën a def ay mébétam tamit. waaw ki nga xam tamit daa du judd ci tabian suuf, day nekk ko woyof, waaye nag day nekk koo xamante ni du bëri ay bëgg-bëgg. waaw tey day bëgg dund gu neex daal, dund ci bànneex. waaw kon ñu lay fàttali ne li ñuy wax mooy juróom-ñaareelu mandarga, muy li nga xam ne moom mooy septième mooy horoscope bi. waaw nga xam ne Mercure mooy Utaaridu moom moo koy jiite, ak xajar bi nga xam ne moom moo ëpp ci moom doole, moom mooy baril. waaw ak lu mel ni agaat. waaw ki mu gën a méngool mu nga xam daa judd ci atum xaj. waaw ki nga xam ne nag baaxul méngoowul ak moom, ki nga xam daa judd ci atum kaña, maanaam ñoom ñaar méngoowul. waaw couleur bu xonq lay doon, ndax fasu xonq lay doon, moom mooy màndargam couleur wërsëgam daal. waaw nga xam ne couleur boobu noonu liñ naan bànneex ak doole lay tegtale ci moom. weer wi méngoo ci moom muy li aljawsaa, moom mooy weer wi nga xam ne moom moo méngoog moom. waaw buñ naan weer dañ xëy na dañ koy jëlee weer, waaye burj bi nga xam ne moom méngoog moom rek lañ ci jublu. waaw moom mooy aljawsaa.
waaw waaw te it jamonoom mooy digg été bi waaw digg été bi moom mooy jamonoom digg été bi waaw moom mooy jamonoom ci lay gën a maanaam ci lay gën a am doole daal ci lay gën a sawar ci lay gën a moom boppam tamit waaw kiyam ñu fàttaliwaat li nga xam ne mooy année yi 1906 1930 1918 1942 1966 1954 1978 1990 ak 2002 waaw yi nga xam ne xëy na am na yuñ indi woon waaye yooyu ci la bokk waaye yi daa nekk yi gën a fës rek yi nga xam ne moom moo kii daal mooy li jiitu yi nga xam ne jàll na waaw ñi nga xam ne yàlla daa dogal ñu judd ci mandarga ci atum fas dañuy nekk ñoo xamante ni maanaam dañuy am mbégte lool dañuy kontaan lool ci li nga xam ne moom mooy mbëggeel maanaam dañ ciy kontaan daal waaw buñ ci nekkee waaw dañuy doon ñoo xam ne nii tamit dañuy am jot pour nekk ci relation bi tey dañ koy soxla yow mi ñuy àndal dañuy bëgg nga jox leen temps daal doo leen négliger ku yomba ñoddi la tamit ci mbëggeel waaw ku yomba ñoddi la ci mbëggeel te it ànd ak moom muy topp say bëgg-bëgg loolu jafewul ci moom ci wàllu mbëggeel beneen bi ci topp ki nga xam ne moom lay àndal di bëgganteeg moom day soxla koo xamante ni maanaam da ngay dalal xelam day soxla koo xamante ni tamit da nga koy jox bànneex waaw day soxla tamit nga koy jege rawatina nag maanaam bu bëggee comme di wéet bëgg a nekk ci wéetaay waroo koo toog bàyyi ko noonu bàyyi ko muy wéet wala moo xam mu nekk ci ay jafe-jafe waroo koo toog di ko xool waaye nag ñoom bokk na ci seen jafe-jafe mooy léeg-léeg moom gi ñi moom seen bopp maanaam liberté bi ñuy am ci relation bi ak léeg-léeg dëgër bopp gi ñuy dëgër bopp loolu mën naa yàq seen digganteeg ñu bari ñaari loolu mooy yàq seen relation te léeg-léeg mooy yàq tamit seen wàllu mbëggeel léeg-léeg moom moo koy yàq dañuy nekk ñoo xamante ne seen wàllum maanaam dafa bëgg mbëggeel daal waaw dafa bëgg mbëggeel ab bëggante loolu daf koo fonk daal daf koo fonk te mën da leen a yóbbu fu sori waaye nag dañuy nekk nit ñoo xamante ne maanaam buñ lay bàyyi maanaam kenn du ko yëg daal mën nañ cee génnaat ndànk te kenn du xam ne génn nañ ci buñ dikkee jàng ci diggante mbokkam ak ay xaritam waaw ci maanaam ban jikko ak ban doxin la ci yor waaw moom nag mën naa am xarit yu bari saa yu nekk waaw ndax dañuy bëgg tukki dañuy bëgg tamit maanaam di dund ci bànneex li tax ndax foo fekk kuy tukki lu bari maanaam kuy génn ab demam bari fi barab yi muy dem di bari foo ko fekk day mën a am xarit yu bari ndax daanaka foo dem suñ borom dala fay mën a booleeg ay nit léegi nag moom loolu moom moo leen promettre loolu moom mooy mën a tax mooy liy jàpp na seeni xarit mën a bari ndax dañuy bëgg ab tukki waaw maanaam ab génn moo xam di dem ci par dëkk ak dëkk wala di bëri di dem ci par réew ak réew wala par dëkk ak dëkk ndax bu ñu nee tukki rek nekkul nga génn par réew ak réew waaw mën naa nekk ci misaal nga nekk Sénégal tey nga nekk Ndakaaru suba nga nekk Touba fi nga nekk Mbuur nga xam ne fu ci nekk rek dafay mën a am ay xame daal maanaam dañu mën a am ay connaissance yu baree bari waaye nag ñoom bokk na ci seen dëgër bopp ak seen mën a ñàkk muñ waaw liñ naan dëgër bopp ak ñàkk muñ ci seen xol maanaam bu seen xol neexul daal loolu dañ koy jànkonteel dañ ci daj ay jafe-jafe yu bari sax waaw loolu tamit dañ ci daj ay jafe-jafe yoo xamante ni seen digganteeg seen i mbokk ak seen digganteeg seen i xarit maanaam dañ koy dund waaw nga xamante ne suñ nekkee ci jafe-jafe daal moo xam suñ nekkee ci jafe-jafe seen xol wala ñu ak dëgër bopp daal surtout dëgër bopp daal moom lim leen di yàqal moom day bari waaw nga xam ne ñoom it ñaare foo leen fekk dañuy nekk ay nit yoo xam ne dañuy liggéey di tukki maam saa yu nekk di jaxasoo ak nit ñu bari waaye tamit loolu lépp tamit lu ci ëpp duñu am ndam maanaam duñu am ndam ci seen diggante daal ak nit ñi maanaam ak ñeneen ñi daal nit nga xamante ne seen diggante ak nit ñi surtout nit ñi ñu xamul waaw maanaam ni ñu doxalee ak ñeneen yi maanaam day wuute daal waaw maanaam léeg-léeg duñ ci am ndam daal ak it bokk na ci ñoom it lu ci ëpp ñu bari duñ sonal seen bopp daal ci jàppale leen pour saafara seen jafe-jafe waaw maanaam ba ci ñoom it loolu day am waaw maanaam comme nit ñi nga xam ne xamuñ leen maanaam xamuñ leen daal buñ demee ci yeneen barab loolu day jafe léeg-léeg pour ñu réaliser léeg-léeg ndaxte nit ñi leen xamul ngir ñu mën leen a taxaw pareen saay ak mën leen a jàppale
ak man leen a jàppale ci seeni jafe-jafe loolu léeg-léeg day kii daal maanaam du yomb daal ndax ñoom it loolu da leen a xaw a dal waaw ngir léeg-léeg di mën a saafara ay jafe-jafe nit ak yu demee noonu loolu paren saa da leen di jafe waaw ay nit lañ yoo xam ne nii tamit maanaam dañuy kontaan comme niñ ko waxee woon ci wàllum seen relation ci fi ngeen di jaar dañ ciy bëgg lool waaye nag ñoom bëgguñ jafe-jafe ci mbirum bëggeel bëgguñ ci jafe-jafe waaw tey buñ duggee ci relation bu bees bëgguñ ci maanaam bëgguñ daal di ci gis ay jafe-jafe daal waaw boo leen naree teg coono wala jafe-jafe rek loolu mën naa tax ñu daal lay bàyyi daal dem daal di seet la leen waaw nga xam ne yow mi nga xam ne yàlla da leen a booleeg moom bokk na ci liñ gën a bëgg maanaam suñ nekkee su seen jamono méttee ak suñ nekkee ci jafe-jafe nga leen di taxaw mu xam ci waxtaan ak di leen dëgëral ak di leen jàppale ñoom loolu dañ koy soxla dañ koy bëgg waaye saa boo leen xawee comme li la war comme ñenn ñi leen di dal xaw leen a kii bi ñu leen war a jox daal joxoo leen ko waaw nga xamante ne suñ nekkee ci jafe-jafe mën ngaa yaakaar ne sax dara la nga am yow noo doxee te fekk ne dañoo nekk ci problème wala dañoo nekk ci jafe-jafe su boobaa nag loolu dana am lu mu yàq lu baree bari seen diggante loolu mën naa waral dana ci jaare maanaam day gis ne kii kat maanaam joxu ko boobu yitte daal loolu daf koy metti moom day bëgg rek saa yu nekk rek fi muy gën a soxlaa rek li tax mu gën laa bëgg li tax mu gën a mën a ànd ak yow muy faaw rek su nekkee ci jafe-jafe maanaam dalay gis su jamono méttee ci moom moo xam yow mi bëggante moo xam yow mi xaritam da nga koy mën a taxaw da nga koy mën a rassurer yooyu yëpp da nga koy mën a dalal xelam waaye su fekkee nag loolu amut maanaam lu baree bari dana wàññeeku seen diggante ñaare tamit bëggut ay jafe-jafe maanaam ay détails yu bari yooyu bëgg waaw waaye lu ko may mën na laa bàyyi bu yomb sax waaw bu njëkkee ci li nga xam ne moom mooy ci wàllum liggéey ak ci wàllum li nga xam ne moom mooy am ci wàllum xaalis waaw ñoom nag bokk nañ ci ñoo gën a xarañ maanaam ci wàllum jënd ak jaay ñoom ñoo ko gën a man ci horoscope yi nga xam ne ñi judd ci atum fas ci nit dañuy doon nit ñoo xamante ni ñooy gën a xarañ ci wàllum jënd ak jaay ak lu mel ne liggéey ci seen bopp ak jaxasoo ak nit ñi ci wàllum liggéey ak lu mel ne tourisme yooyu dañ koy man lool waaw dañ koy man lool nga xam ne saa bu ma dikkee ne la ci wàllum am xaalis foofu tamit li ma ciy ëpp di leeral mooy wàllum naka lan la gën a mën a liggéey ak lan mooy liggéey yi nga xam ne moom moo koy mën a may ndam waaw waaye nag liggéey yi ñu tànn ci ñoom ngir ñu mën koo def ngir mën a am liñ bëgg bari na waaye nag li ëpp solo ak li gën a wóor mooy dañ leen di wax ne ñoom kat nañuy bàyyi xel ci liñ bëgg maanaam bu ñu amee mébét dox jëm ci maanaam seen xel nañ ko gën a yóbbu foofu nañ gën a xam ne ñoom ñi daa am luñ bëgg daa am lu leen tax a jug loolu suñ ko defee rek maanaam dañ am 1000 chance pour am liñ am waaw maanaam tey dañuy am mébét yu leer waaw yoo xamante ni day mën a doon loo xam day mën a jëm ca kanam ci seen liggéey maanaam am gis-gis yu leer nañ maanaam am bëgg-bëgg loolu day am ci nit liñ naan léeg-léeg da nga naan nit ki ne ko yow lan nga bëgg yow bëggoo dara tey jii boo liggéeyee lii wala suba nga liggéey déedéet moom nag dañuy soxla ci moom mu am lu mu bëgg am fu mu dox jëm am fu mu teg bëtam loolu nag day nekk mbir moo xamante day nekk mbir mu leer naññi du doon loo xamante nii rek day tâtonner wala day dox di dem nii rek waaw su fekkee commerçant lay doon mu xam ne moom ab commerçant la dox ci loolu su fekkee day yor beneen liggéey mu xam ne moom loolu lay def mu jox ko yitteem jox ko léppam waaw ñoom it bokk nañ foo leen fekk donte sax dañoo nekk ci jamonoy liggéey yu metti maam saa yu nekk léeg-léeg dañ leen gis dañuy mën a reetaanloo nit ñi waaw ak maanaam di bànneexu nga xam ne mooy ñooy nga xam ne mën ngeen liggéey ci nekk ci liggéey mu metti lool coono bi bari waaye ñoom toujours rek danañ wax waaye ñuy jëf loo xamante ni foo toll rek dangay ree waaw ak lu liggéey ba tartar nag du leen tee maam seen comédie du tee dañ koy def loolu nag bokk na ci li koy waral mooy ñoom dañoo maam seen yëg-yëg daf leen a jege waaw maam seen yëg-yëg daf leen a jege waaw dañ daf leen jege mën nañoo nekk ñoo xam ne nii tamit dañuy yor xaalis maanaam dañuy yor xaalis bu baax dañuy am xaalis daal waaw kon boo gisee préciser wu ma ne la mën naa liggéey nangam waaye dama laa leeral ne moom liñ gën a soxla ci moom mën naa liggéey lépp waaye liñ gën a soxla ci moom mooy liñ naan na focus rek ci li bëgg waaw su defee loolu rek dina am li mu bëgg lépp waaye nag saa bu dee koo xam ne nii ne xamul fu mu dox jëm wala amul lu mu bëgg su boobaa loolu mën na koo yàqal lu bari te mën na koo tardeel lu baree bari
waaw buñ dikkee ci li nga xam ne mooy ci wàllum wér-gi-yaram moom ñi nga xam dañoo judd ci atum fas dañuy nekk ñoo xamante ni ñoo xam léeg-léeg dañuy nekk ñoo xam duñ bàyyi xel seen wér-gi-yaram maanaam dañuy ñàkk a bàyyi xel ci seen wàllu wér-gi-yaram daal waaw te loolu it mën naa tax ñu bari feebar te duñ ko yëg maanaam ñi nga xam ne mën nañuy dund duñ dem hôpital bu leen dara dalee dañuy tëdd ba mu yàgg ñu jógaat nekkaat ci lañ nekk loolu dañ koy man waaw ñoom lu ci ëpp seen wér-gi-yaram duñ ko fonk te it duñ noppalu lu bari waaw dañuy nekk ñoo xam tamit duñ noppalu lu bari te loolu it mën naa tax seen yaram bi sonn lool waaw waaye nag feebar mën na leen a jafe waaw ndax li ñuy yëngu bari na te yëngu bu bari tamit dana dàq feebar waaye yëngu bu bari tamit te doo noppalu te doo bàyyi xel sa wér-gi-yaram loolu it mën na laa indil feebar waaw moo tax lu ci ëpp daal buñ dee feebar coonab yaram dool mën nañ koo amee moom muy yaram wuy metti wala yaram wu diis loolu daal moom suñ borom mën na leen cee nat li koy waral mooy ñàkk a bàyyi xel gi ñu ñàkk a bàyyi xel seen wér-gi-yaram loolu it bokk na ci waaw léeg-léeg topp finne ji rek loolu it bokk na ci li leen di sonal kon loolu moom moo nekkoon ki nga xam ne mandarga ñi nga xam ne dañoo judd ci atum fas boo seetloo nag damay ñëw leeral comme tabiaam leeral couleuram leeral xeeru jaaram waaye ca bu duusi matee dinaa dikk ak vidéo boo xamante ni dinaa la leeral insha allahu rabbi lan mooy seeni jaaro dinaa la leeral insha allahu rabbi ak seen comme niñ ko defee ci yeneen yi daal waaye nag am na ci loo xamante ni comme lu mel ne biddiw bu ci nekk kii bu ci nekk tabian bu ci nekk lan mooy kiyam maanaam tabian bu ci nekk rek lan mooy melokaanam ñoom tabian yépp nag ci atum fas ñooy bokk lépp waaye nag tabian bu ci nekk day am melokaanu boppam waaw mën naa am tamit saraxu boppam waaye am na foo xam ne nii ñoom ñëpp ñoo fay bokk doon benn loolu dinañ ko leer waaye ci suñ compte TikTok lañ koy leer incha allah di sàkku ci yéen ngeen di abonné te ñu partager vidéo yi incha allahu rabbi lu ci nekk rek am nañ ci groupe yoo xam ne dañ ko fay jàngale am na ci boo xam ne nii du groupe yi nag du gratuit maanaam boo ciy dugg da ngay fay inscription waaye amul di fay par mois waaw ki nga xam tamit yàlla daa dogal mu bëgg ci wàllum xam ci wàllum mbiram incha allahu rabbi bu ñu contacter dinañ ko wax fi ñuy jaar ba leeral ba wax ko ay mbiram ni mu demee waaw ñi nga xam dañuy bëgg tamit lu mel ne xaju rawxaaniya muy xeetu jaaro yooyu yëpp rek disponible na asalaamaaleykum wa rahmatullah